أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الوحدة والصلاة والسلام على من لا نبي بعده محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه ورضي الله تعالى عن شيخنا قدوتنا خرة أعيننا شيخ أحمد بامبا خادم رسول نفعنا الله ببركاته. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokki julliti bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ballu xaq di leen ñaanal tey sàkku ci yéen ñaan di ñaan borom bi tabaarak wa taala mu boole ñu jéggal te nangul ñu sunuy jaamu yàlla te fulal ñu ko bi jaaxi seexil xadim di ñaanal bu baax Cheikh Muhammadul Muntaqa alxalifatul xaam ayyadahu llaahu wa nasaruhu. yàlla sunu borom yàggal ko fi lool te wéeral ko ba mu yeggalay naalam ci barkeb borom Touba. mbokk yi ñu dëkk ak yéen ci ndénkaani Serigne Touba ak i njàngaleem yu tedd yu selli te fees dell ak i njariñ ñu di ko toxale ci téere yi Serigne Alxaaji Mbàkke yi xaadimul xadim ibnu Serigne Moustapha Absa yàlla na fi yàgg lool tànd ku wér ci barkeb borom Touba. noo ngi ci téere bii di yaafatu samadi min ahadisil xadimiya maanaam ndénkaan yi Serigne Touba xaaj bu njëkk bi nu fas yéene jàll ci ndénkaanub juróomeel bi ci téere bi. bismillah. bokk na ci ndénkaanim ak ay njàngaleem Serigne Touba xaadalahu laahu maxtaaralahu nee na ku bëgg a mucc ciw ay na ko teet ku bëgg a texe ciw yiw na koy def wala na ko def ku bëgg a feeñal njekk na ko feeñal ci def njekk ku bëgg a nëbb aw ñaawteef na ko nëbbee def njekk. sëñ Laaji Mbàkke ne ndénkaan li wér na lool. bokk na ci ndénkaanim ak ay njàngaleem Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaaralahu nee na Sëriñ Tuuba nee na ku bëgg a mucc ciw ay sëriñ bi nee na ku bëgg a mucc ciw ay na ko teet maanaam na ko moytu rek ku bëgg a mucc ciw ay na ko moytu. ku bëgg a texe ciw yiw sëriñ bi nee na ku bëgg a texe ci aw yiw na ko def nay def aw yiw. ku bëgg a feeñal njekk sëriñ bi nee na ku bëgg a feeñal njekk na ko feeñal ci def njekk ku bëgg a feeñal njekk na ko feeñal ci def njekk. ku bëgg a nëbb aw ñaawteef Sëriñ Tuubaa nee na ku bëgg nëbb aw ñaawteef na ko nëbbee ci def njekk na ko nëbbee ci def njekk. Sëriñ Laaji Mbàkke ne ndénkaan li wér na lool. foofu la ndénkaan li yem walla waxlam yàlla sun borom sànn ci dégg ak topp. am na ndénkaan loo xam ne sëriñ bi waxoon na ca ne aw ay fu ngeen ko mën a dégg na nga ñaan mu fay bul naagu ba jàpp ne mënta agsi ci yow. aw ay fu ngeen ko mën a dégg na nga ñaan ay woowee fay te nga bañ a bul naagu ba jàpp ne mënta agsi ci yow. kon nañ ci bàyyi xel bu baax. nu jàll ci ndénkaanub juróom mbenneel bi ci téere bi. bokk na ci ndénkaanim ak ay njàngaleem Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaaralahu ba muy door a ñëw foofu kërug njaarim gi nekk. sëriñ bi muy door a ñëw foofu kërug njaarim gi nekk maanaam Jurbel foofu kërug njaarim gi nekk buqatul mubaarak la ko tuddee. foofu kërug njaarim gi nekk sëriñ bi ba mu fay door a ñëw maanaam ba mu fay door a nekk nee na Sëriñ Tuubaa nee na pàkk bii muy pàkk boobu suuf soosu mi ngi ñuy seedeel ne nee na suuf si mi ngi koy seedeel ne muy pàkk boobu ay julit lañu moom ab julit la. nee na itam mi ngi ñuy seedeel ne ñun dañuy wéy ndigal ñun dañuy wéy ay ndigal tey rafetal. waaye itam nee na it pàkk bi mi ngi seedeel ña fi nekkoon mooy ña fi jiitu sëriñ bi ci pàkk boobu ne ay yéefar lañu ñoom ay saay-saay lañu ay naafeq lañ. lii nag ci àdduna la ak àllaaxira maanaam ci àdduna la ak ëllëg. qad aflaxal muminuuna innahu laa yuflixul kaafiruun Sëriñ Laaji Mbàkke ne ndénkaan li wér na lool.
sëriñ alxaaj nee na su ko defee li ñuy déggee ci loolu mooy suuf si day wax. li ñuy déggee ci ndénkaan loolu daal moo di suuf si day wax te mbooleem li ñuy def ci kawam ci kaw suuf si mi ngi koy xam te dana ko leeral tey ak ëllëg. yawma izin tuxaddisu axbaaraha wala waxlam yàlla sun borom saan ci dégg ak topp. foofu sëriñ bi nekk di njaarim sëriñ bi nee na njaarim bi ixtiyaarillaahi njaarim yàlla moo ma ko tànnal muy pàkk boo xam ne nee na itam kenn mosu faa def lu baax waaye man sunu borom yebal ma fa ngir ma jaamu fa sunu borom subhaanahu wa taala liggéeyal fa yonante bi sallallahu alayhi wa sallam fa la gën a yàgg. def na fa fukki at ak juróom njaarim gannaaw bi mu jógee ci tukki bi ba dem Ceyeen ba dem gànnaar ba dem Ceyeen jóge Ceyeen ba ñëw njaarim nag génnaatu ko ba ni mu wujjee boromam ci zahir. kon njaarim googu la gën a yàgg loolu bari xew na fa mu tudde ko nag boqatul mubaarak muy pàkk bu ñu laabal foofu ci njaarim. kon lii ci sëriñ bi wax nu bàyyi ci xel. nee na pàkk boobu seedeel na ko ne moom ab jullit la wala ñam àndaloon ñoom ñëpp ay jullit lañu waaye ñuy wéy ay ndigal lañ. waaw tey rafetal ña ko fi jiite woon nag pàkk bi seede na ne ñooñee ay yéefar lañu ay naafeq lañu ay saay-saay lañu. kon li Sëriñ Laaji wax moo di suuf si li wér day wax. kon li ñuy def ci kawam nañ koy xam bu baax ndax lépp mi ngi koy xam te dana ko leeral tey ak ëllëg. walla waxalam yàlla sunu borom saan ci dégg.